ngi sen sen Jazz Pro TV 100% pikine bi dafa nek ci tanki yakku dafa nek ci tanki yakku quoi bu fekke nak ne supporteru ama wala supporteru boyna comprendre nan ne lamb sport la ba nga xamantene ku nek mën na dajé ku nek mais nak liko yak moy corona bi corona roi des arènes bi mais bu fekkone corona bi nekul fofu nonu boyna dina mëna break modulo tamit ama dina mëna xaar giri bordeaux wala tamit giri bordeaux dina mëna xaar ama balde a juste nak li ci lima ci gis moy nan ko tek cadre sport quoi parce que tamit ama balde dafa jël combat giri bordeaux blessure am ci tamit modulo jëlon combat ama balde blessure am ci légui bu ci blessure amé nak ama balde dem jëli giri bordeaux fo tamit blessure am ci légui nak boyna dan balla gay ñew taxaw ci kanamu modulo il faut mu bëreuk modulo bu féké nak cadre sport la war nañ bëre mëna bëre du graw quoi mais bu féké du cadre sport comme cadre 100% pikine boyna mëna fi bayyi modulo man lool la ci xalaat et puis tamit lool moy li gëna rafet parce que pikine ñom ñaar parfois nga sëf ben affaire moy gën nga bëgg bëre ba jël la nga xamantene mëna yaq sa digënté ak doomu adam mi parce que yene continue après yene supporter yene bokku dëkk parce que tamit boyna mu ngi dëkk côté cité 1 ama balde mu ngi dëkk côté cité police digënté bobu tali bi bës mo fa nek ak daru ñangor kon gañi amna la nga xamantene wax dëgg yalla sëvé sen and sëvé sen bolo mo gën jël combat bobu diko bëre.